ay ca ndeysaan ñu ci combat spécial bi moo la dox ci diggante Ambroise ak ki nga xamante ne mooy Tyson Guinguinéo moo leen wan ginnaaw Ambroise ngeen jàkkaarlool mbokk yi waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale tey dimanche 14 avril 2024 ñu ànd ak Go Salam production mu nekk combat spécial bi ndeysaan Ambroise a ngi noonu bàyyeekoo école de lutte Tefes gi waaye Tyson Guinguinéo bàyyeekoo Mbour ndeysaan mu ànd ak ki nga xamante ne muy Pakala moo ko indi Tyson Guinguinéo ak ki nga xamante ne mooy Ambroise a ngi noonu sol na protestant bi Ambu nag bi mu fi jógee ndeysaan si defet la jógee ndeysaan Ambroise ak Tyson Guinguinéo Ambroise ak Tyson Guinguinéo ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li lamb nangu ak li lamb bañ wéy leen di abonné ci seen site internet Tekima TV te di laal seen cloche de notification ndeysaan mbokk yi Ambroise tëj na nen arbitre bi wax na ay morom juge am ndax pare ngeen ñu ne ko waaw ay ca arbitre bi sifflé na Ambroise ak Tyson Guinguinéo ngi dox ci kaw Ambroise Ambo ngi arrière Tyson Guinguinéo ak Ambroise Ambo arrière na daal di génn Tyson Guinguinéo ak Ambroise ay ca arbitre bi sifflé waat na ma ndeysaan maa ngi nuyu Matar Ndiaye le grand ménagère daje nañu ñoom ñaar Ambroise ak Tyson Guinguinéo daan na ko laa ilaaha illallah Ambroise daan na ko xale Pikine ba daan na ko Baye Mass xoolal mbooloo mi Baye Mass jëlal lii Baye Mass jëlal lii Baye Mass jëlal lii laa ilaaha illallah Baye Mass jëlal mbooloo mi daan na ko jël bu rëy jël bu amul benn werante daa bëreeg moom naq ko mu yaakaar ne ci kaw lay jógee mu jaar ko ci suuf daal di koy daan lii mooy lamb diggante xale ak mag ndeysaan Ambo ngi noonu oxo xale Pikine ba daan na ko jël ba rëy na xoolal ma mbooloo bi mindi Baye Mass xoolal lii Baye Mass xoolal lii oh Baye Mass xoolal lii Baye Mass ambiance baa ngi noonu Karo laa ngi noonu mais Karo Madou maa lay fay namu naa la maa la raw di la baal ak ci koor gi billahi kay maa kontaan am dafa baax billahi am dafa baax lii rek lañ ko mën a faye billahi lii daf ko liggéey 10 bloc la jënd 10 bloc billahi wallahi taalaay yàlla ko yàlla fay xolam waaw noonu la man sama xol dafa sedd bari Serigne Bamba Mbacké yow xam nga lépp amu sama deret la billahi wallahi tey wàccu ma sax xam nga rek laa ma jéem a xawoon 10 waaw waa Pikine tey xoolal am affaire du yomb barke Serigne Ba ma fiya bàyyi nii jëlal gaa yaa ngi nii jëlal gaa yaa ngi nii billahi wallahi jëlal gaa yi xoolal ma fiya bi ma fiya yëpp benn la barke Serigne Bamba maanaam Pikine benn boobu la kenn mënu ko xar ñaar di ñaanal gaa yi des ñoom Pokola ñoom Njaga yàlla may leen ndam yu gaaw comme bésu Ambroise xam nga ñu ñëpp benn lañ barke Serigne Bamba tey nag suñu xol dafa seddu trop aw moom maa ngi koy sant di ko gërëm billahi wallahi laa ma xam rek mooy loolu kontaan nañ ci yow waaw billahi bëgg rek da ngeen fa teg jeex waaw noonu la demee xam rek baay gars yi baay Pikine dañoo seetaanul booy bi dañ ko barre
booy bi gars dañu ko bëgg barki Serigne Bamba Mbacké waaw billah wallahi ñëpp ay moromam lañ barki yàlla ñëpp ay moromam lañ gars dañuy jooy di def lépp ndax moom félicitations jàmbaar. waaw yaa ngi ci jàmm. mais maa ngi lay nuyu di la sant mais après ñëwul koñ ba daa am lu ma la war a wax te ku def dégg ku deful doo dégg daa am ñu war a dégg am na ñoom dama war a géem ak ñoom boo ñëwee léegi nga gis lu gën a bak Serigne Ba maa ngi nuyu waa Pikine yow dañ lay sant di la gërëm mais dama la ñëwal koñ ba am na émission bu ñu waroon def li lépp maa ko indi gars yi aw ma seen fay barki Mame Serre Fall waaw moo tax gis nga ne bak Sëñ Fall sama maga aye bak Sëñ Fallu maga am yàlla nga fay xool sama lay doon dafa baax uñu uuf tete ñun ñëpp moo tax ma dugg si làmb moom ma jàngal métier moom ma dugal si làmb ma bëri moom njëkk a taxal ngemb bak Sëñ Fallu maga ñu lay xaar matu mais yow ci loolu ne maa ngi ni sant yàlla baax gars yi dañuy daw ma ne li ma xaar rek moo ma jaaxal maa daanoo pare gars yi dama daw lu yor maa lay xaar lan lay topp matu maa ngi nii ci làmb di tete samay raqaret waaw parce que làmb dafa am foo xam bu fa tollee xale yi foog ñu jàppal leen làmb du ñun toog dañ koy séddoo te Pikine dafa yaatu ñëpp a ñëw xoola jëmm ji sax sama combat wóor na yàlla day ñëw taxaw amul mbër buy bëre Pikine te Pathé Baldé taxawul billaahi sama combat maa Modou Diakhal final kalaafa mu ngi fa taxaw ba buumi di ko tooñ di ko néewal dool te man maa taxoon comme xool dañuy sant di gërëm Pikine ca kaw sa kanam xoolal tolof mënul ñàkk mais dañuy ñëwaat xale yi ca kaw ca kanam waaw maa ngi leen di fay maa ngi am jàmm tey da nga mel ne da nga am mbégte kontaan waaw bu baax a baax dama am mbégte bu baax a baax Pikine benn la ñëpp ñoo bokk Pikine benn la rek nga raxee rek ñoo ñu sonul waa na ngay dëral pour Pikine juddoo Pikine yaroo Pikine waaw mooy loolu barka Ahmadou Bamba di ñaan yàlla defal ñu jàmm di ñaan Eumeu Sène combat bi moo poxola yàlla may leen ndam bu sedd guy waaw ci loone maa ngi si kawam rek yaa ngi ci jàmm waaw di xaar liiru rek waaw xaar liiru rek mu ñëw ma defaral ko bagage liiru jaan waaw liiru jaan bu waaw yaa ma gën a xam nga sa combat daw waaw day daw rek waaw amul arrêt lii dafa war a ñëw dafa war a ñëw waaw mais Pathé lan ngay wax ci waa Pikine ndax lan nga leen wax Pikine dara du Pikine yëpp nga juddoo Pikine ñëpp mooy loolu waaw Pikine bu jógee ñëpp dañuy jóg waaye boo nekkee rax rek juddoo Pikine rek da ngay xajamal voilà lan nga leen wax yàqkat yi nañ taxawee fële ban sama cour rek laa yore yàqkat bu jógee mooy loolu yaa waaw moom nga waaw mu ngi pare di préparé waaw da tur loolu dara du yomb da tur bu ñëwee fu ñu jaar fu nekk yoon la balaa waa Pikine ñu fi dëkkul wala wayante ñooy bañ a dégg Ama Yébi waa de par force dañ koy dégg dañ koy dégg kontaan bég naa ci yow fii sa mbéy ci loolu waaw maa ngi ci jàmm maa ngi sant sëñ Tuubaa waaw mais noonu la comme moom moo tijji salle ba waaw maa ngi war a bëri le 27 avril maa ngi bëri spécial bi waaw jour soq 2 ak kii nu mu tudd sax mee nga mooro maa ngi bëri seen spécial incha allah rabi courant mais nee ko naa ko débranché man bandi laa moo loolu lay dara dama koy ray samay dóor mu daanu xaju day daw rek